أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له العز والكبرياء وله الثناء والفضل. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. mbokk yi, xutba bi nga xam ni ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën cee mën a jariñu. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane dammul kibri wa takabur, ŋàññi gi nga xam ni ŋàññi nañ ko rëy, ŋàññi ko ak rëy rëylu. yàlla subhanahu wa taala tere na mbindeefam yi rëy, tere leen ak rëy rëylu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ba tàyyi xeet yi ñu moytandiku rëy, moytandiku rëy rëylu. ba yonent bi wax ni sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ni ab xolam lu toll ni fepp suuf ma nga ca cig rëy du dugg aljana. képp koo xam ne ab xolam lu toll ni sànq lañ baalu ko gën a sew ma nga ca cig rëy du dugg aljana. kon te mbokk yi, rëy xanaa lu mata wattandiku la, lu mata moytu la. insha allahu taala dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbale ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm lu ko soob ci mbindeefami àddina ak alaxira. di sant yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi nga xam ni ak rëy akuk tedd nga moom la ñeel. yàlla moom rëy, yàlla moom tedd nga. yàlla subhanahu wa taala ngëneel aku tagg moom la ñeel. yàlla moom ngëneel, moom aw tagg. maa ngi sant yàlla ci xéewal yu bari yi mu ñu defal, mënee su koo lim, mënee su koo takk ndax bari. di seere ne amul benn yàlla boo xam ni jaamu ko dina jariñ, ñàkk koo jaamu di lor ku dul Allah. di seere ne duñu ko bokkaale kenn, duñu ko bokkaale lenn. maa ngi seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, di yonantam bu mu yónni muy xéewal ci mbindeefam yi. amma baad, fa yaa ayyuhal muslimuun xaslatun damima. gannaaw loolu, yéen sunu mbokki jullit yi, jikkoo ngi nii juñu ŋàññi, jikkoo ngi nii juñu soow aw ñaawteefam. wa afatun azima, mbokk yi, gàkk-gàkk a ngi nii bu rëy lool, tilim-tilim a ngi nii bu ñu soow aw ñaawteefam. yàlla subhanahu wa taala wattandiku loona ko mbindeefam yi, digal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngal xeet wi ñu wattandiku ko. yattasifu biha ba'du naas al yawma, mbokk yi, jikko ji nga xam ni dañu koo ŋàññi, soow aw ñaawteefam, gàkk-gàkk bi nga xam ni gàkk-gàkk bu rëy la, di tilim-tilim bu mag, yàlla wattandiku loo na ko mbindeefam yi, sant yonent bi mu jàngal xeet yi ñu wattandiku ko. tey jii am na ci nit ñi ñu ko làmboo, ñu ko melokaanoo, yàlla nañ ci yàlla musal. alaa wa hiya sifatul kibr, gàkk-gàkk bi may junju, tilim-tilim bi may junju, boo ko xamul mooy melokaanu rëy ak rëy rëylu. aadana allahu wa iyyakum minha, yàlla nañ ci yàlla musal te musal leen ci. qaala ba'du salaf, awwalu danbin usiya allahu bihi al-kibru,
wax nañ ñoom ñenn ci magu xeet wi ni bàkkaar bi ñu njëkk a mooy yàlla ci kaw suuf mooy rëy rëy daal mooy ñaawteef wi ñu njëkk a mooy yàlla ci kaw suuf hada danbu sunnatun sannaha iblisu bada'aha bi nafsi wa ja'alaha sunnatan li atba'i bàkkaar boobu di rëy iblis moo ko yoonal gi mu ko yoonal nag moom iblis da ko njëkke ci boppam moo ko njëkk a def ba noppi teg ca def ko muy aw yoon ci ñépp ñu ko topp kon iblis moo njëkk a rëylu ba noppi iblis dana gërëm képp koo xam ne mi ngi rëy mbaa muy rëylu wa jadda wajtahada fi iqaa'in naasi fiha iblis nag ku farlu la ku takk ndiggam la taxaw temm ci nit ñépp maase topp ci yoonam woowu di rëy ak ci rëylu yàlla subhanahu wa taala ma ngay wax ca suratul baqara aya fanweereel ak ñaar aya 32 wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin mu ni fàttaliku leen keroog bi yàlla waxee malaayika yi nañu maase ñoom ñépp sujootal adam ñu war maal ko màggal ko ñoom malaayika yépp maase nañ jëfe ndigalu yàlla loolu te mooy sujootal nañu adama ba mu des iblis daal di bañ daal di rëylu daal di weddi kon iblis moo njëkk mooy yàlla ci kaw suuf ci bàkkaar bi nga xam ne mooy rëy ak rëylu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu maanal kibr ana lan mooy dëgg-dëggi rëy ñoo ngi koy jàng ci xadis bi nga xam ni muslim moo ko nettali jële ci ibnu mas'udin radiyallahu anhu nekkoon kenn ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni yonent bi nee na laa yadxulul jannata man kaana fi xalbihi misqaalu darratin min kibri lu toll ni fepp suuf mbaa lu ko gën a sew ku mu ne ci ab xolam ci rëy mbaa ci rëylu du dugg aljana yàlla nañ ci yàlla musal fa xaala rajul bi mu waxee loolu benn waaye laaj ko ni ko inna rajula yuhibbu an yakuna sawbuhu hasanan wa nahluhu hasana xaal inna allaha jamilun yuhibbul jamal benn waaye ni ko waaw ndax waa ji nga xam ne dafa bëgg mbubb mu rafet bëgg dàll wu rafet ndax dañuy jàpp ni kooku day rëy wala dafay rëylu yonent bi ni ko déedéet ndax yàlla dafa taaru waaye dafa bëgg ab taar kon am kër gu baax dëkk ca am mbubb mu baax sol ko am dàll wu baax sol ko loolu du tegtale ci nit ki rëy du tegtale ci nit ki rëylu rëy ak rëylu daal tënk ba ci gàttal Sëriñ Tuubaa jàngale woon na ko wax ni bu ñu nee rëy nit ki dafa rëy mooy nit ki dafa seexloo def lépp loo xam ne yàlla daganal na ko ci lislaam mbaa ñu digal ko ko masalan ñu ñëw ci jumaa ji julli jot ñu ni sëñ diw li xaamal wala noddal te moom moomu ñu ko sant ci diine mën na ko mu rëy koo def mbaa mu dama am kersa def ko loolu mooy rëy loolu mooy rëylu waaye tekkiwut bu mu sell tekkiwut kër gu baax tekkiwut oto bu rafet mbaa bu seer sunu borom tabaaraka wa taala ma ngay wax ci suratul araf aya téeméereel ak ñeent fukk ak juróom 145 ni sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fil ardi bi gayri alhaq nee na ñun yàlla danañu wëlbati sunu aaya yi sunu kiimtaan daal danañ ko nëbbu ñi nga xam ne dañuy rëylu ci kaw suuf ci lu du dëgg kon ñi rëylu ci nit ñi yàlla daf leen di nëbbu kiimtaanam ba bu yónnee yonente ñu weddi ko bu mayee ak may ci jaamam yi ñu weddi ko bu teralee ab jaamam ñu am beneen bët buñ ko xoolee lu yàlla def daal duñ ci ànd ndax yàlla moo leen nëbbu ay kiimtaanam ndax seen rëylu ko moo leen yóbbee loolu yàlla wax ci beneen aaya ca suratu Ghafir aaya fanweereel ak ñeent aaya 34 nii kadalika yatba'u llahu ala kulli xalbi mutakabbirin jabbaar ñun yàlla daal danañu kaske xolub ki nga xam ni dafay ngandlu ci nit ñi di jaay doole ak di rëylu dañuy tëj xolam ba nga xam ne du nangu dëgg du ko topp fu mu fekk dëgg rek daal di koy wedd la ko yóbbe mooy rëy ga ak rëylu ga ne ca moom yàlla wax ci benn aaya ca suuratu Nahl aaya 22 ni
innahu la yuhibbul mustakbirin yàlla daal li wérte wóor mooy bëggul kuy rëy bëggul kuy rëy rëylu sunu borom wax ci suratu Ghafir aaya juróom fukkeel ak juróom ñeent nii inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin ñi nga xam ne ci sama jaam ñi dañuy rëy ak di rëy rëylu danaa leen dugal sawara ñu sax fa dëkk fa kon rëy ak rëy rëylu day waral daa jaam bi tàbbi sawara waaye sax fa yàlla wax ci xadisul xudsi yi te mooy waxam ji nga xam ni bokkewut ak alquranu karim te yonente bi jàngale ko ni alkibriyaau ridaa'i wal azamatu izaari fa man nazaani wahidan minha alxaytuhu fi jahannama wala ubali xadis bi muslim jàngale na ko nee na ak rëy daal sama làmbaay la bu doon mbubb la rëy man yàlla man rek maa ko war a sol nee na ak màgg-màggulu itam sama làmbaay la bu doon kaala man rek maa ko war a kaala woo mu ni képp koo xam ne xëccoo naag man benn ci ñaar yi mooy rëy wala màgg-màggulu nee na danaa la tàbbal sawaraatu duma ci faale kenn duma ci faale dara yàlla sunu boroom yonent bi nee na laa yanturu llahu ila rajulin yajurru izaarahu batara nee na yàlla du xool bëtub yërmande jaam bi nga xam ne mi ngi sol gu rëy guy buubu ci kaw suuf te lam ci jublu mooy rëy wala rëy rëylu maa fi gën a rëy mbubbu maa fi gën a seer mbubbu ta la tax nga di ko wane woo mooy rëy rëylu ci kanamu nit ñi mbaa rëy kooku yàlla du ko xool bëtu yërmande yàlla na ci yàlla musal jële na ci Saïd al-Xudri mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ixtajatil jannatu wa naar nee na ajjana ak safara ëllëg yowmal xiyaam danañu werante wu xumb danañu dàggasante bu xumb ñoom ñaari kër yooyu fa xaalati naaru fiyal jabbaruuna wal mutakabbiruun sawaraa nga naan ajjana na nga xam ni man ñi ne ci sama biir mooy borom doole yu mag ya borom yax yu rëy ya borom mbagg yu tal ya ña doon noote askan wa di jàll ak borom yax yu rëy ya ña doon rëy rëylu ci xeet wi ñooña ñoo nekk ci sama biir tey fees fi dell loolu mooy wane ni ñi rëy moom seen kër sawara la yàlla nañ ci yàlla musal bi sawara daaneelee aljana jël nii fiya du'afaa'u naasi wa masaakinuhum yow sawara na nga xam ni man ñi nekk ci sama biir man ajjana mooy ñi nga xam ni ñoo néewoon doole lool waaye gëm yàlla topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñàkk goo xam ni sàmme woon nañ seen ngor ngir gëm gi ñu gëm ni yàllaay maye yàllaay xañe waaye topp njàngale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu man ajjana ñoo fees ci sama biir dell ba coow lu xumbee ci diggante ñaari kër yi werante yu xumb faqadallahu baynahuma yàlla daal di ni hey taxaw leen ma àtte seen diggante yéen ñaar ñii daal di ni innakal jannatu rahmati arhamu bik man asha yow ajjana na nga xam ni man yàlla ci yow laay yërëmee képp ku am sama yërmande am sama njéggal bu ma soobee kon ku ma yërëm gërëm ko yow ajjana ci yow laa koy dugal daal ne wa innaka naaru adabi u'adhibu bik man asha yow sawara nag na nga xam ni ci yow laay mbugale képp koo xam ni toppul sama ndigal wattuut li may tere ba ma mere ko bu ma ko nammee mbugal ci yow sawara laa koy dugal kon sëb cër àjjana mooy ñi ma gërëm yërëm leen sëb cër sawara mooy ñi ma mbugal mere leen mu ni wala kilaykuma alayya mil'uha li wérte wóor nag yow àjjana amoo pexe moo mën a feesale sa bopp yow sawara amuloo pexe moo mën a feesale sa bopp waaye man yàlla yéen ñaari kër yépp seenu fees maa ko gàlloo man la war bu ma neexee sawara fees bu ma neexee àjjana fees bu ma neexee fii dara ne fi bu ma neexee fii dara ne fi loolu moom amu leen kàttan gi ay mbindeef ngeen mbokk yi rëy sababun fi halakil umami sabiqa xeet ya ñu jiitu woon rëy mooy sabab bi nga xam ni moo leen alak mboolem xeet yi ñu jiitu woon yàlla mi ngi leen alage ci rëy nag yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam al kibru batarul haqq wa xamtu naas rëy daal buñ koy tënk nee na mooy koo xam ne day bañ dëgg fu dëgg jollee rek mu weddi ko fu dëgg jóge rek mu weddi ko ngir ni moom moo war a am xam-xam bu dee xam-xam la ñu wax mu ni loolu amut parce que bu dee xam-xam la man li ma xam
loolu nekku ci lu mu xamul daal wérut bu dee cër la mu ni bu ma faluwut kon ku ngeen fal baaxut wala melut nangam bu dee fal maa ko yelloo lu jóg rek moom mu jàpp ne bu dul moom du doon keneen wala ku mu doon keneen sànni ngeen seen loxo ci ëkk rëy daal mooy loolu mu ni rëy daal mooy ba tey di xeeb nit ñi jàpp ne yow judd bi nga am moo gën a rafet juddu nit ñi di wax ni maa leen gën maam maa leen gën baay maa leen gën nangam waaye rëy daal ba tey mooy soxar lu nit ki am nga yéene ko mu ñàkk ko donte ñëwut ci yow sax ngeen bokk ca yam mu ñàkk ko rek yooyu yépp ci màndarga rëy la rëy googu nag moo alagoon xeet yi nga xam ni ñooñu fi jiitu woon fa hawlaay xaw mu nuux ñii nga xam ne ñoo nekkoon nit nuux ya alayhi salaam dara teewu leen a woon a wuyu woote bi mu leen doon woo ci yàlla lu dul rëy ñi nga xam ne ñooy nit yonent yàlla nuux ya alayhi salaam dara teewu leen woon di déglu nuux buy wax ak ñoom ngir rëy ga newoon ca ñoom ñi nga xam ne ñooy nit yonent yàlla nuux ya alayhi salaam dara teewu leen wuyu nuux ci gëm yàlla lu dul rëy yàlla subhanahu wa taala mi ngi nettali ala lisaani nabihim nuux alayhi salaam ci làmmiñu nuux ci téere bu tedd bi di alquran ci suuratu nuux aaya juróom-benneel nii nuux doon na wax naan wa inni kullama da'awtuhum li taghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara nuux nee na man de woonaa sama nit ñi ngir ñu jéggulu yàlla ñu bañ ngir rëy mu ni bu ma leen musaa woo ngir ñu jéggulu yàlla nag dañuy jël seen nopp yi seen loxo yi def ko ci seen nopp yi ngir bañ maa dégg dañuy sakk seen nopp yi ngir bañ may dégg ngir rëy ga newoon ca ñoom mu ni du ñaan ca loolu waaye dañuy jël sax seen mbubb yi di ko muuroo ngir bañ may xool ngir rëy ga newoon ca ñoom mu ni ca loola lañu nuur ca seen rëy ga ak rëy-rëylu ga ba yàlla dikk alak leen ñoom niti nuux ya alayhi salaam wa hawlaay xawmu aad ñi nga xam ne ñoo nekkoon niti aad ya te mooy xeet wi yàlla yónnee woon yonent bu tudd Huud alayhi salaam ñoom de ci sababu rëy gi newoon ci ñoom taxoon nañu jàpp ni ñoom dañoo am doole joo xam ne kenn ëpp leen kàttan ñu ni ñun daal ñooy borom doole yi ñun daal luñ fi dogalut wérut yonent bu ñëw bokkut ci ñun doo fi yonent ku fi bëgg a falo bokkoo ci ñun doo fi faloo ndax ñun ñooy famille bi nga xam ne ñoo yor doole ji la waraloon loolu mooy rëy ga newoon ci ñoom yàllaa ngi nettali loolu ca suratu fussilat aya fukk ak ñett aya 13 nii fa amma aadun fastakbaru fi l ardi bi gayri lxaq wa qaalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhu quwwa wa kaanu bi ayatina yajhaduun nee na nit yi aadiya ñoom de dañu doon rëy-rëylu ci kaw suuf seen rëy-rëylu ko ña nga doon wax ni ñun daal genn kàttan féetewut kaw suñu kàttan ñun ñoo ëpp doole ci nit ñi ku falu bokkoo ci ñun doo fi faloo ku woote bokkoo ci ñun kenn du la wuy ndax ñun ñooy xeet wu borom yax yu di ci yàlla ne waaw xanaa ñoom gisuñu woon yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk def ci ñoom kàttan googu mu ni yàlla daal nëbbu na leen aaya ya ak kiimtaan ya mu def ca ñoom ñu judd di liir yu tooy xib mu di leen kàttanal ñuy nàmp am soow mu di leen kàttanal ñu dem ba am doole wëlbatiku jàpp ni doole jooju mën nañ ko jël teg ko ci kaw woote bi yàlla ni ñooñu dañoo weddi woon sunu njàngale ya weddi yonent yi ñu yoon la ko waraloon mooy rëy rëy nag mbokk yi mooy sababu dugg sawara ak sax ja ndax jàngale nañ ñi am na ñoo xam ne dañu dugg sawara waaye duñu fa sax waaye rëy nag ku ko deewaale yàlla nañ ci yàlla musal dafay dugg sawara waaye daf cay sax yàllaa ngi jàngale loolu ci benn aaya ca suratul Anqaaf aaya fukk ak juróom-ñetteel ba aaya 18 nii wa yawma yu'radu alladina kafaru ala annaari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzawna adhabal huuni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq wa bima kuntum tafsuqun nee na fàttaliku leen ci seen téere bi bis ba nga xam ni yàlla dana gaaral ña weddi woon yàlla sawara dana jël sawara wan ko ñi ko weddi woon muy seen ak fay yàlla ni waaw maa yey def loolu ndax ñoom kat
seen bànneex ak seen mbégte bépp dund nañ ko ci àdduna ba pare seen dunduk àdduna ga dafa teeyoon bànneex baag lépp dund nañ ko ci àdduna ba pare ña nga doon def lu ma araamal topp seen bànneex topp seen bakkan lu ma tere ñoo nga ca lu ma digal duñu ko def kon lañu amoon lépp ci lu baax dawal nañ ko ci àdduna te seetuñ dara mu ni tey nag kon dama leen di fay goo xam ne fay gu doye di la ci sababu rëy ga ngeen nekkoon di rëy rëylu ca kaw suuf wan gannaaw la ma tere woon ak la ma digle woon lépp waaye ci sababu caay-caay ga ngeen fa nekke woon imam ahmad mi ngi net li fi fadaili sahaba ci ngëneelu sahaba ya radiyallahu anhum mu ni annahu utiba aliyun radiyallahu anhu fi lubusi fa qaal inna labusi hada ab'adu min alkibri wa ajdaru an yaqtadiya bil muslim nee na Seydina Ali radiyallahu anhu am na ci jamono ñu koy ayibal di ko ŋàññi di ko soow naan Ali mii daal sol gi mi sol dafa cher Ali sol gi dafa rëy Ali sol gi Ali sol gi Ali sol gi di wax rek mbubbam mi mi sol di ko soow nee na ba benn bis Ali woo leen ni leen na ngeen xam ne col gii may soloo de soree na lool ak rëy rëylu jubluma ci rëy rëylu kon jaadu na ci yéen ngeen sol col gu rafet sol gu yiiw sol gu correct yéen jullit ñëpp kon jaadu na ngeen roy ma ci loolu kon ab jullit dafa war a sol gu rafet sol gu set waaye sol gu laab sol gu yiiw dëkk fu laab dëkk fu taaru dëkk fu rafet bu ko gàtt na mayee loola tekkiwut ci nit ki rëy tekkiwut ci rëy rëylu ndax nit ki mën naa dëkk ci biirum ñax sax fekk ak rëy moo fees ci moom dell nit ki dëkk ca foo xam ne boo koy xool da ngay xool ca kaw a kaw fekk xol ba yàlla képp ca nekk mooy ku mel ni nii imam Ali radiyallahu anhu melokaano woon borom xam-xam bu ñuy wax bu nee naa lamma xalaqa allahu jannata adnin nazara ilayha fa qaal anta haramun ala kulli mutakabbir nee na yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee àjjana ba pare daf ko xool ni ko yow aljana araamal na la képp koo xam ne mi ngi rëy wala mi ngi rëy rëylu kon képp koo xam ne mi ngi rëy rëylu yow àjjana araam nga ci moom ku jàpp ni moo gën nit ñi juddu ku xeeb nit ñi ànd ak soxar ci li yàlla may nit ñi ànd ak jàpp ni yow rek yaa fi nekk bu yow du doon keneen ànd ak jaay doole bu la ko yàlla dénkee ci àdduna nee na àjjana araam na ci moom yàlla nañ ci yàlla musal Muhammad mi nga xam ne Seydina Hussein moo ko jur ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum nee na ma daxala xalba mri shay'un min al-kibri xattu illa naqasa min aqlihi bi xadri ma daxala min dalika aw kasur Muhammad mi ngi wax ne mi nga xam ne imam Hussein ko jur nii nit ki rëy du dugg ci xolam lu mu tuuti tuuti lu dul ni am xelam dana wàññiku kemtulaay ni rëy gi tol ci xolam kon nit ni xolam toll ci ak rëy rek noonu la am xelam di wàññi koo boo gisee ñi nga xam ne àggoon nañ ci di fitt asamaan naan dañuy rey yàlla rëy taxoon ñu koy def waaye ñooñu day wane ni kon borom xel yu gàtt lañu ndax rëy dafa feesoon ci seen xol ba ñu àgg ci war nañu mën a tiire sax ci asamaan rey yàlla Muusaa mu jeex kon rëy nu mu toll ci sa xol rek noonu lay nëppee sam xel lu ñu toll dina foo fekk nit ku rëy jataay bu mu dem bu dee kàddu la day jàpp ni moo ko war a wax jataay bu mu dem bu dee jëf la day jàpp ni moo ko war a jëf jataay bu mu dem lu fa ne ci lu ñuy lu doomu aadama bi war a jëf la day jàpp ni daal moom dem moo fi nekk bu du moom du keneen kon nag ni rëy toll ci xolam noona la am xelam gàttee mu jàpp ni borom xel mu rëy la waaye rëy gi moo nëbb am xelam ba la muy jëfe dara antagum xel laajoon nañ Suleymaan ni ko ani sayyiati allati la tanfa'u maaha hasana fa qaal al kibru ni ko waaw Suleymaan ana jëf ji nga xam ne bu ko nit ki jëfee bu ko jaxase woon ak di def lu baax sax lu baax la du ko jariñ dara ndax nit ki mën nay def lu bon di def lu baax la muy def di far lu bon li muy def loolu jàng nañ ko ci alquran innal hasanaati yuzhibna sayyi'aat nit ki mën nay jëf lu bon di def lu baax li muy def day far lu bon li muy def ci jenn jamono waaye dañ ko laaj jëf ji nga xam nag même soo ko boole woon ak def lu baax du la jariñ dara sax mu tontu mu ni loolu mooy rëy kon nit ki bu xasee ba rëy même bu ko boole woon di def lu baax sax lu baax loolu moog zéro ñoom du ko jariñ dara yàlla nañ ci yàlla musal imaamul Xurtubi rahimahullah nee na borom xam-xam dañuy wax ne kullu dhanbin yumkinu tasatturu minhu wa ixfaa'uhu illa al-kibra nee na bépp ñaawteef bu nit kiy def nee na yàlla may na ko
mu jàpp ndi ci moom mu nëbb ko ba mu des rëy nit ki bu doon tux mën naa toxe këram ñëw fii ku mu waxut damaa tux mën na ko bañ a xam nit ki bu doon njaaro mën naa dem njaaro fii ak jigéen ñëw fii ci jumaa ji ku mu ko waxul mën na ko bañ a xam nit ki lu mu def ci ñaawteef fekk kenn fekkewu ko li fekk yàlla wéeru ko ku mu ko waxul mën na ko bañ a xam mën na koo nëbb waaye nee na rëy nag bu nee ci yow moom boo ko doon nëbb sax nit ñi dañ koy gis dañuy xam ne nit kii neexul ba neexul waaye jëmm ju rëy a ngi nii kon rëy mëne su koo nëbb kon mu ne li waral loolu mooy rëy mooy cosaan mooy yàlla yi nee naa la léegi rëy mooy bàkkaar bi njëkk a def ci kaw suuf te iblis a ko defoon waaye iblis may na ngërëmam képp koo xam ne mi ngi rëy wala mi ngi rëy rëylu kon amul sikki sàkk ci ne kuy rëy mbaa ngay rëy rëylu iblis gërëm na la waaye yàlla mere na la nag yàlla ci yàlla musal ibnul xayimi rahimahullah dafay wax ni arbaatan tajlubul baxda wal maqt mu ni ñeent a ngi nii yoo xam ni dafay waral jaam bi yàlla mere ko waaye dafay waral jaam bi yàlla jéppi ko ñeent yi daal ku mu ne ci moom yàlla mere na ko yàlla jéppi na ko yàlla ci yàlla musal mu ni ba ca njëkk mooy alkibr wal xasad wal kadib wan namima kii rëy rëylu yàlla mere na ko jéppi na ko tegal ko ci ki iñaan buñ ko waxee mooy jëmm ji kat yàlla da koo teral jox ko waaye maa ngi ni siiw mu ñàkk lim yor soxla ma sax muy ñëw ci man waaye na ko ñàkk rek ñu yam loolu mooy iñaan mooy li nit ki nga yéene ko mu ñàkk ko donte yow sax doo jot yàlla na ci yàlla musal jikko ju bon la mu ni beneen bi ci des mooy wax lu du dëgg ak rambaaj ñeent yi ku mu ne ci yow yàlla mere na ko yàlla jéppi na ko kon ba mu koy lim rëy la ci jiital xaafis ibnu rajab rahimahullah nee na ya'lam anna mahabbatal masakini laha fawaidu kathira minha annaha tuzilu al-kibra fa inal mustakbira la yarda mujalasat al-masakin nee na ngeen xam ni bëgg ñi néew doole ñi jaam ñi nga xam ne seen mbubb dafa woyof dimbalanteeg ñoom ak bëgg leen nee na loolu njariñ yu bari da cee nekk mu ni bokk na ci njariñ yooyu day dindi ak rëy ki nga xam ne dafa rëy lool yàlla jox ko teraanga àddina mu dem ba jàpp ni sax nit warta dem ci bitik di peesalu kilo ceeb wala muy natt liitaru diwlin ndax may ki ko yàlla may moom par ay magasin lay jënd wala ay camion wala ay tonne mu dem ba jàpp ne loolu warta mën a nekk kooku bu di ko dem toog ak miskin yi nga xam ne ñoom kilo ceeb boobu sax ba dañu ko am fu ne la ñuy dugg wala liitaru diw boobu fu ne la ñuy dugg loola xanaa bu dee yàlla nar na koo dimb dana ko waar ba dindi rëy gi ne ci moom ndax fi mu ne mbokk yi am na jaam ñoo xam ne yàlla jay na leen ci ak mayam wala ci kàttanam ak dooleem ban jàpp ni nit daal warul mën a xëy daal ta ndékkiwut wala añ warta mën a jot añul wala reer warta mën a jot réerut jàpp nañ ni loolu warta mën a nekk jàpp nañ ñi dem ci bitik bi di jënd benn kilo ceeb nit waru ko mën a def wala genn waa liibar wala liibar détails yu sew sewaan yi am na ñoo xam ne jàpp nañu warta mën a nekk te am na jaam ñoo xam ne yàlla leen ko nattoo ndax am na ci jamono ku ñuy wax ni dégg naa daf doon wax ni moom xamutoon ni sax kilo ceeb dana jar nangam ci dëkk bi ndax xëy na moom du ko jënd wala du ko natt wala du ko def dara waaye am na ñu ko xam nag ñooñu yàlla nattoo ñu xam ko nag booy toog ak ñoom fekk yàlla may na la benn maxaama ni moo xam président de la république nga moo xam ministre nga moo xam DG nga moo xam ki nga doon booy toog ak ñooñu loolu dafay wàcce rëy gi na ci yow ndax bu yàlla na mee def ci leer di nga xam ni kii doomu aadama rek comme yow tey yàlla moo ko bind jox la mu ni ki nga xam ne dafa rëy nag rëy dafa ne ci moom nag moom du toog ak way ñàkk yi xalaatu ko danaan du ma seen nawle du ma seen moroom du ma seen maas du ma seen nangam du toog ak ñoom xalaatu ko xanaa mu bëggal ko dara loolu miin nañ ko sax ci sunu nit ñi nga xam ne ñooy xëccoo ci réew mi àddina fi gis nga ko bu ñu soxlaa maire yi mbaa ñu soxla falu mën nañu ñëw sax uppal la sa fourne bi ngay lakke caaf wala dara mbaa ñëw jaale la sa ndox mbaa ñëw jaale la sa gerte caaf bu ñu soxlaa ci yow waaye bu dul loolu amoo maqaamam dem toog ak moom di ko woo téléphone rawatina sax mu lay fekk si di toog ak yow xalaatu ko seexlu na la loolu nag mbokk yi ak rëy moo ci yóbbu nit yàlla na ci yàlla musal ndax Firawna mi nga xam ni dañu koy misaal ci ñi gënoon rëy ci jaami yàlla yi moom de daf doon wax aw nitam naan leen man deret ji daw ci sama yaram ak yi daw ci seen yaram bokkul man maa leen gën a di ci ay yax bokkuñu ma ak yéen di leen wax ni ngelaw bi may noyyi ak bi ngeen di noyyi bokkut yéen daal ne leen wóor ne man ak yéen am nañ différence bu rëy rëy bokkuñu dara xanaa ay nit ngeen te sax yéen wóoruma sax ay nit ngeen war a dee ndax bu bëggee ray
amoon na kàttan ku ko yàlla joxoon mu doon tegale 1er janvier ba 31 décembre ku judd ci réew mi yépp di góor mu ray la moom Firawna doon na def loolu. la waraloon loolu mooy dafa jàpp ni woon moom nit ñi ay nitu ordinaire lan moom nitu original la nit ku wuuteeg ñoom la. moo tax yàlla bi muy nekk mbir Firawna daf ne Firawna moom dafa jàpp ni moom ak nit ñi am nañu différence ndax li mu doon lekk ak ni nit ñi lekk bokkut. dafa doon lekk diir bu yàgg toog lu yàgg du lekkaat dafa doon dem toilette toog diir bu yàgg du soxlaa toilette dafa amoon doole ba nga xam ne kum gësam rek nga xaw a dem yow man xiyaam yàlla may kon mu gudd fan lool fekk ay génération yàlla may ko doole joo xam ne musul wax kenn ni teg ca baat xalaatuñu ko loolu tax mu dem ba jàpp ne nag moom mii ak nit ñi am nañ différence ba mu dem ba dugg ci rëy ak rëy-rëylu ba àgg ci wax ni moom mooy yàlla ana rabbukumul a'la maay seen borom bi gën a kawe maay yàlla. kon loolu nit rëy moo ca yóbbu nit ki kon mbokk yi nit nu garaatam mën a toll na cëram mën a toll na xam ne nit la boo xam ne dafay xëy dee ñu suul ko ci suuf sax yi lekk aw yaramam suuf si lekk ay yaxam mu jàkkaaroog boromam yàlla laaj ko lan la fi nekk ci àddina bi ku mu mën a doon rek ci foofu ngay mujj. garaat boo mën a yor ci àddina foofu ngay mujj da ngay xëy dee ñu suul la ci suuf as diir bu yàlla mayoon ñi nga doon not ñu ragal la ñu sulliwaat sa bàmmeel xool la tifli dong lañ ciy teg ndax xeeñ ak xasaw ak ràpp gu ne ci yow yàlla na yàlla musal ci rëy nag dafay xëcc ci njuumte yu baree bari ci nit ki dafay dugal nit ki ci erreur yu baree bari tasdiraayil axarina waxti xaarihim nit ki dafay xeeb ñeneen ñi ak di leen doy dal parce que dafa rëy wasu i zanni bihim nit ki dafay ñaaw njortu ci nit ñi parce que dafa rëy yow daal rëy nga yor nga pal koo toogal rek jàpp nga ni kii bu la joxee loxo sax nga folle koo taxawal bu wax ak yow sax jàpp nga ni kii bu wax ak yow sax nga folle ko Firawna la tax muy rey nit ña mooy ak njabar rek xërëm jàpp ni góor a koy folli te góor gi dana judd ci at yi moo waraloon rey ga du dara kon rëy dafay waral nit ki dugg ci ay xërëm jàppee nit ñi dootu wóolu kenn loxo càmmooñam bi sax du wóolu nday joram loolu rëy koy waral waaye ki ne ci dëgg ne ci njub kooka du gëm du wóolu ku dul yàlla donte dana sabablu nag waaye day bàyyi boppam yàlla waaye rëy day yóbbu nit ki ci muy wax lu dul dëgg buy tàgg nit ki boo demee ci sunu xew yi mbokk yi sunu garam place sunu jataay yi da ngay rus sax da ngay gis ku xew la dara nit ñi ñëw di ko waxal loo xam ne xaaju bay nekk ci moom def na fi nit diw maamam rayoon na nit maam defoon na nit di ko tàgg ci yoo xam ne dara du ci dëgg la ko waral mooy nit ñi di tàgg nit ki ngir bëgg poosam loola rëy ak rëy rek moo ko def waaye nit bu xam boppam mbokk yi dama la wax ni la du wax nit ki lu dul dëgg ngir bëgg ci moom dara lu mu mën a doon ndax nit ko amul kàttanu jox ko même bu ko joxoon sax na gëm ne yàlla ko jox nit foofu la war parce que sa war a toll ak gëm yàlla am te xam ne yàlla moo fi nekk moom kott di séddale cër yi waaye rëy dafay tax nit ki di mer lu bare bari boo ne ko jubbanti sàppe gi nii sax mu yëkkati mbagg ni waruma ko woon wax kon nit koo fekk lu ñu wax nit ki rek mu gis boppam day wane ci nit ki rëy na bu ne ko noddal mu mer bu ne ko li xaamal mu mer bu ne ko puusal ni mu mer bu ne ko yow mi yaa ñëw ci dëgg loo ko wax ci dëgg mu mer gis boppam la muy tekk la mooy dafa rëy waaye rëy day teg bokk na ci li koy wane ci nit ki mooy bëgg kilifteef yow daal koo gis rek bëgg nga koo yërif am na ñoo xam ne naturellement moom kuñ gis rek bëgg laa yërif dañ lay gis nga judd ba nekk magam jëm musuñu laa xam musuñu laa gis fenn dajeeg yow fii benn 5 minutes rek bëgg laa yërif bëgg a xool nooy dundee foo jëlee sa jabar loo ngénte sa doom nang bëgg laa yërif complètement kon bëgg kilifteef ba koo gis ba koo yërif loolu day misaal day wane rëy waaye ngistal dafay wane rëy waaye loo defal nit ki wëlbati ko di ko nettali bil manni wal adaa ni ko alxuraan nettalee loolu dafay wane rëy loo defal nit ki bu dul man du ko am diw de daje nañ kalandoo dem maa ko paasal diw de amoon na soxla sangam ba ma ko waxee maa ko fajal diw de nangam loo defal nit ki wëlbati ko wax ko ba mujj sax moom ak lor day wëlbati ku nekk ci moom mu naan bu démb doon tey ma ko séq ak moom loolu li muy tegtale ci nit ki mooy rëy yàlla na ci yàlla musal rëy jikko ju bon la yàlla moom la alage iblis alage ko képp ku koy topp abadan yàlla nañ ci yàlla musal te jox ñu jikko yi nga xam ni moom la gërëm moom la digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngal ñu ko te musal ñu ci lépp loo xam ne rek ak rëy la ak xeetu jikko yi nga xam ne jikko yu bon ñi la yàlla nañu yàlla boole defal tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu